ku fi gën a muus. man Ousmane Sonko. ku fi gën a dof. man El Hadj Diouf. ku fi ëpp xel. man El Hadj Diouf. père da ngay fen. ku fi gën a rakkaaju. man El Hadj Diouf. ku fi gën a naafeq. man du ma naafeq. ku moom xar mi nga mooy gungi. ku wax feeñ. waa Macky doo ñu bàyyi suñu réew te dem. mbir mi yombewul niñ ko fo. mais yow xanaa préwo pour dem. déedéet. mais yow ñaata mandat nga bëgg. juróom-benn. la ilaha illallah. Macky loolu dafa ëpp wàññi ko. ñeent. ci Macky saay la. Macky yema ci 2 mandats yi ta nga dem bàyyi ñu suñu réew. du noonu la war a def. waa Macky yow lan nga bëgg. juróom ou 3. doy na. ñett baax na waay sëñ bi. ñoo lànk. ah vraiment nag. Macky Sall li mu bëgg du ko. bu leen ko nangu de Macky daal bëgg lu yomb. c'est pas compris. ma ne xeex 3e mandat. ragal du ko def. lànk bañ. ragal du ko def. bàyyi ko dem bàyyi ñoog réew mi. ragal du ko def. jàkkaarloo ak Macky Sall. ragal du ko def. di xeex ak Macky Sall. risque la. ba pare di fenal Ousmane Sonko. risque la. di ko sosol. risque la. mais yow booy qu'est-ce que ça veut dire ça. ay waxu dof yoo xam ne kenn xamul fu mu ko jëlee. bu nit demee ba sañatul bañ dara desu fi. moom moom bañul dara moom na bokk rek. onze billahi min shaytaan rajim. Ousmane gisoo ne yow doo mujj wuti wuyu ji jalo. du ma ko def. Sonko ba léegi changé ko. amul dara lu ci so. Macky Sall. naam. Sonko ba léegi nee na du ñëw ci dialogue bi. bu ma wootee dañu war a ñëw. léegi Sonko bu ñëwoon loo koy def. taal leen ba ñu jeex taal. subhanallah. sa doore bi métti na ak sa tëje bii. waa Sonko. Macky ñeen dalay taal de. ñoo ngi koy xaar. waa Sonko. waa su ñëwee loolu leen def. dama leen di rendi. Hehehehe